sama chaîne mi ngi tuddu Serigne Ndiaga Diop Sulamu Wusul. Serigne Ndiaga Diop Sulamu Wusul chaîne bobu ci lay jé jigen ni yeen tam am ngeen wal ci waxtan Serigne Touba def ne Serigne Omar Diop Serigne Touba da ko bindal qasida go xamne Serigne Omar da ko ju don laaj ci ñaari way dencante jigen ni ngeen deglu ko goor ñi deglu tambal bo xamne dañ ci jaar mu gaaw rek gam ñu yalla may deg rek top ñu ko ñaari way dencante ñu mel Serigne Touba tontu ko téré bu ñu wax niftahu huwa fi jawab khillina Omar Diop chaabi qayb ci tontu sama xarit Omar Diop waye nak lam ko ci wax daf ko ne jigen luñu sant goor sant nañ ko an-nisa'u shaqa'iqir rijal lolou ko señ ko baaw ne ko goor ak jigen luñu sant ko goor sant nañ ko ko jigen waye bala ñu ñew ci liko ci señ Touba wax nan lañuy andé ci señ ak goor jigen ñu ñuy andé ñu ñew ci al-qur'an xam nga al-qur'an daf na misal ñetti jigen motax alquran moy téré bu mag daf no misal jigen jo xamna jikere moy yiss ci aduna te mom mo gën ci aduna misal ñu ñaari jigen ño xamne seeni borom kër ño gënon ci seen jamono ñom ño ci yes misal ñu benen jigen bo xamanteni bi amul borom kër te mo gën ci jamono ma de ngeen ñu wax jigen yeen ngi may deg dama bëgg ngeen deglu ko yeen ma waxtaan te waxtaan wu leen di jëriñ la wu am solo ci ñeen la kon ndekete jigen ak baxam aju wu ci bax borom kër aju wu ci bon borom kër am aju wu ci am borom kër ak ñak ko la alquran bëgg misal mota alquran misal ni daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'atan nuhin وامرأة لوط كانت تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلن يغنيا عنهما من الله شيئا وخيل ادخل النار مع الداخلين لان ما نين دي مثال نياري جيجين نا خامي نياار ني گن في جامونو نو لن دون دنج تي لي اد نين تي بوني بوني ماي سخنا سيرن بي ني نكون اجينا لو جيم bone may soxna serigne daara bi ñu aljina lu jëm bone soxna oustaz nga def ni aljina ya fay jitu ñu jëri ya te ñoñu ñu ci yalla mu fi na alquran wax ne soxna ak soxna lut ñu ci yalla mu ñaari jam lañ yo xamne ci seen jamono ñoo gënal waye yalla neena alakhir amagul sax te ñaari soxna ñi nga sawar wa khila adkhula nar ma dakhili nga xamne xam nga safara ag ci buñ ci waye diglu yalla dafa anticiper seen dem safara ñaari jigen yoy te ñaari yonent leen doon denc te bax ci yonent la yeb kon nak jigen dafa wara gor gorlu li jinti baxu bopam ba bax bax bu yeb ñu sox ko wax nak limuy def ba am ngeureumal borom keureum ak lu koy jël mu andi ñu mu ne dina leen wax keneen ko xamne borom keur moy yeesun ci aduna dem na bana moy yalla xam nga yees mom mi ngi ag ci taxaw ni may yalla lolou mom moy ndewte waaw ke fakk moy ndewte deug fir'aun dafa taxaw bam yak mu ne ana rabbukumul a'la mom waxu sax ne may yalla yalla di gëna kër ci yalla yi la wax waye neen kër bam ko waxe iblis daf ko xagn da ko ne ya ñëm ñëm nga luma ñëmul de man limay say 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 musum wax ken may yalla waye mom mom soxna sim dem fananal muy soxna yonentou bi sallallahu alaihi wasallam yonentou bi neena bu yowmal qiyamé sama soxna lay doon tajjum motax mu ne wa daraballahu masalan lil ladina amanu neena ku gem ku ne nga xol soxna soso neena ku kokkan la mu ne dem rat fir'auna soxna fir'auna isqalan rabbi inni li indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa amali dem len lol ba di len dëkk ci palais manam jamaa bi wër la or bi wër la saxu xaliss yi wër la alal ji wër la lo santane ñu def ko ke la tak bu yebul fa nga wiyet nan yalla
nous avons fait un peu de temps. Nous avons
don yefal rek way lo diglé musuñu ko sant lo téré musuñu ko bayilo yefal dal lañ don do manam jox ñi dund té li ëpp ci nit ñi dañ défé né yar goné moy yefal ko dañ défé né yor ci soxna yor bu baax moy yefal ko soxna ci défé né sëñ bu baax moy yefal sa borum kër bu ko défé nak jikko yi soga ñew xamna né nak loolu yëpp xaju fi waye mom nañ gor gor lu bu baaxa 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 baax té roy ci jigeen ñoo ñu ma leen wax sama chaîne mi ngi tuddu Serigne Diaga Diop sulam wusul Serigne Diaga Diop sulam wusul chaîne bobu ci lay jaarale lepp